asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Espagne dañ koy doore ak Atlético de Madrid bi nga xam ne dafa match nul digganteem ak waa Celta de Vigo 1-1 match la woon boo xam ne Atlético de Madrid moo njëkk a dugal ci 6e minute voilà benn but contre son camp boo xam ne ñii di waa Celta Vigo kon ñoom ñoo ko dugal seen bopp nag ci kaw loolu ñoom waa Atlético di saggan ba jël li nga xam ne mooy carton rouge 40e minute l'anglais moo am li nga xam ne mooy ñaareelu carton jaune ci loolu lañ ko dàqee ñii di waa Celta de Vigo nag am nañu li nga xam ne mooy benn bit ci lii di 68e minute Iago Aspas la seen capitaine bi nga xam ne ci banc bi la jógee dal di ñëw jënti match bi match nul 1-1 kon ñii di waa Atlético de Madrid bi nga xam ne temps yi doon doxantoo doole gagné fi Rayo ñëw dóor Real Madrid dem ci Ligue des Champions ba di dóor score yu am doole tey jii kon mel ni Celta de Vigo moo ko arrêté dafa ba daal di match nul kon 1-1 bu dee fale ci Italie moom AC Milan dafa daal di match nul digganteem ak Juve moo ko fekki match nul ak moom kon kooku di Allegri ancien clubam bi nga xam ne gagné na fa lu ne voilà nga xam ne at yi pass yëpp daanaka ba ñuy dox moom moo leen yoroon tey jii delluwaat na fa ak clubam bu yees bi di AC Milan dem fa daal di match nul ak ñoom looloo ci jàngi mooy AC Milan gars yi taxaw na AC Milan taxaw na ndax Juventus bi ñu gis diggante daaw ak ren Juventus bu taxaw la ay xale yu ndaw mën football lool Milan nekkoon ci problème ba sax looloo ko téye mënul dem sax Conference League jamono bi Milan boobu moo fi nekk di dóor ay champion ndax bu ñuy xoolee Napoli bi nga xam ne mooy champion en titre Milan da koo dóor équipe yu mag yi mu fi dajal amul ci kenn ku ci dajeek Milan dóor ko instant bi bu ñu xoolee moom mu ngi wane boppam kon tey da fekk Juventus dal di match nul ak moom ca terrain France tam bu ñu xoolee tey ji match ba fa gënoon ràññee ko mooy Paris Saint-Germain bi doon joué contre ñi di waa Lille waaye nag ñu dal di match nul foofu itam 1-1 Paris Saint-Germain bi nga xam ne dafa dóor Barcelone bu yàggul dara tey jii ñu daal di joué contre Lille waaye nag dégg maam daal di témboo benn ak benn bit bi Paris am nag ñuy wax Nuno Mendes moo ko dugal ci banc bi la jógee daal di ñëw dugal waaye itam ki nga xam ne moo la ñuy wax Eden Mbappé nekk rak ci Kylian Mbappé jógee ci banc bi moom itam nekk ñëw daal di égaliser kon mu ngi noonu 1-1 la jogante googu daal di jeexee diggante PSG ak ñooñu di waa Lille France googu ba léegi ñi di waa Stade de Rennes bu Abibé tey ji dañoo témboo seen digganteeg La Havre voilà tey ji ñu gis ne ñi nga xamante ne ñoo di waa Rennes dañoo demoon ba téye victoire bi ci seen loxo waaye nag ñu mujjee dégg nga maam saggan ba ñi di waa Havre daal di leen dab ki nga xam ne nag moom la ñu Issa Soumaré ak Rassoul Ndiaye ñoo dugal ñaari bit yi nga xam ne La Havre am nañu ko voilà kon moo ngi noonu kon ñi di waa Havre tey ji doomu Sénégal yooyu ñu leen ci dal di génne Arona Sangante dafa titulaire woon ci match boobu Rassoul Ndiaye dal di titulaire moom itam ci digg bi Issa Soumaré dal di titulaire moom itam ci attaque bi voilà ñoom ñett ñi ñëpp ay doomu Sénégal lañu léegi nag ku ci nekk daal di def match bu rëy Rassoul Ndiaye moom daal di dugal nga xamante ne mooy Issa Soumaré dugal moom nag moo ci gën a ràññeeku sax ci match boobu moom gone googu di Issa Soumaré 2-2 kon la jeexee diggante ñooñu di waa Rennes ak équipe boobu di La Havre AS Monaco tam ak Krépin Diatta tey ji dañoo témboo ndax tey ji derby la woon seen diggante ak seen dëkkandoo bi di Nice mu mel ni Nice da koo bëggoon dóor waaye Monaco daal di fippu gis na nag ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga maam Ansu Fati moo daal di dugal ñaari biti AS Monaco am ñaari yëpp nag ci penalty la voilà ñaari yëpp ci penalty la match yooyu xam ngeen ne kii di Lamine Camara bokkul ci ndax blessure bu mu am waaye Krépin Diatta moom mu ngi titulaire te ngan di match la defaat tey nag moom bi mu commencé dugg ba léegi day def match yu rëy ñaari match yi wees yëpp da doon def li nga xam ne mooy ay passe décisif tey ji paasul waaye nag def na match bu rëy moom kooku di Krépin Diatta kon dañoo match nul 2-2 diggante AS Monaco ak ñooñu di waa Nice Espagne ki nga xamante ne moom la ñuy wax Marcos Rashford dafa daal di am blessure tey jii ci match bi doon dox seen diggante ak ñooñu di waa FC Séville bi match bi di jeex moom kooku di Rashford dafa daal di jeexale match bi ak gaañu moom sax de mooy homme du match waaye blessé na de te blessure boobu nag jamono bi jur na njàqare dinañu ko saytu xool ndax gaañu la bu koy tee dem ci li nga xam ne mooy trêve bi wala boog ndax dina mën a dellu si waat sax léegi ak Barcelone wala boog dafay tëdd lu yàgg loolu yëpp dinañu wéy di ko topp waaye gaañu na moom kooku di Rashford ci jamono bi nga xam ne ñu ngi jeexal lii di match boobule Espagne googu buñ fa desee ba tey ki nga xam ne moom la ñuy wax Pathé Ciss l'international sénégalais tey ji dafa daal di am li nga xam ne mooy gaañu moom itam ñu daal di koy yenu génnee moom mi nga xam ne woo nañu ko mu war a teew ci match yi nga xam ne Sénégal war na koo amal Rayo Vallecano tey ji doon joué digganteem ak Real Sociedad Rayo nag moo dóor Pathé Ciss maanaam ñoo gagné benn bal ci dara waaye day ci jogante googu moom yeggaliwu ko ndax gaañu boo xam ne daal dina koy am Pathé Ciss nag doon joué ci axe bi waaye 71 minutes ci la génn ci match ba ndax blessure boo xam ne am na ko fi ni nii nag ñu ngi ne jomm di déglu xamuñu exactement lan moo ko dal ak li nga xam ne mooy blessure ba gravité beeg ñaata temps la koy jël loolu yëpp fi ne xamakuñ ci tus te Sénégal dafa am ñaari manquant yu am dooleel muy Lamine Camara ak kooku di Habib Diarra Pathé Ciss nar ci topp te ñoom ñëpp ci milieu bi la nar na doy waar daal waaye dinañu topp mbir moomu bu amee yeneen i xibaar dinañ daal di dellu si Angleterre moom Manchester City bi nga xam ne doon joué tey ji diggante ak Brentford dal na koy dóor benn bal ci dara match la woon boo xam ne yombul woon yéen ñëpp xam ngeen ne Brentford équipe la bu naqaree footballal ndax kat ñoom équipe bu ñu am collectif bi ñu yor moo baax ñoo fi dooroon ci United bu yàggul
yàggul dara Manchester United daf fi match nul digganteem ak Chelsea football club tey jii mu mel ni lu nu mel lañ bëggoon a tegal City nag fexe na ba am benn bal Erling Haaland moo ko dugal ci 9 minutes waaye benn bit boobu sax de daanaka dégg nga maam garder ko xawoon na nekk jafe-jafe waaye ñu gis ne dal nañ ci mujj génn ak ndam City kon moo dóor ñooñu di Brentford benn bal ci dara jamono bi Pep Guardiola dal di am li nga xam ne mooy 250 victoire ci lii di English Premier League voilà moom mi nga xam ne jamono bi jàpp nañ ne day 250 victoire yooyu mu am di maanaam ci bokk na ci ñi gën a néewle ay match yu ñu joué dal di koy am voilà maanaam suñu xoolee am na ci ñeneen ñoo xam ne am nañu toll ci 250 ci ay victoire mais ñoo ñëpp bu ñu xoolee Pep Guardiola ci match yi mu joué moo gën a néew ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax David Moyes bi mu am lu toll ci 250 victoire ci English Premier League mu ngi joué woon lu toll ci 645 ci match 645 ci ay match joué na ko moom David Moyes bi yor Everton am li nga xam ne mooy 250 victoire bu dee nag ki nga xam ne mooy Pep Guardiola 349 match rek la ko jël mu dal di am li nga xam ne mooy 250 victoire 349 match mu am 250 victoire Alex Ferguson mooy Sir Alex bi nga xam ne moo fi yoroon Manchester United Sir Alex amoon na 404 ci ay match am li nga xam ne mooy 250 victoire Arsène Wenger bi yoroon fii waa Arsenal moom itam 423 ci ay match la ko dal di jël kon day gis ne Pep Guardiola voilà dugg na ci li nga xam ne mooy cour des grands ndax ñi ñëpp bu ñu xoolee ay ñu ràññee la waaye moom li mu wutee gars yi mooy match yi mu joué am 250 victoire moo gën a néew voilà kon moo ngi noonu loolu ndam la bu am solo loolu nag moo ngi yow tey ci gannaaw victoire bi mu am ci digganteem ak ñooñu di waa Brentford